Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Chère communauté, de nous ziar bu baax baax baax. Waaw, di len jox sa wacc wa yeen ñep. Waaw, di ñew aussi vraiment di contente ci yeen, vraiment de les remercier profondément. Waaw, di len ñaan aussi dañ continuer rek en même temps di abonner massivement. Waaw, ñu continuer liguey bi. Waaw, lu ci baax rek mi ngi nonu ñu bokk ko lu ci xaw gal na ko aussi ñu xol nan lañ ko mëna améliorer. Waaw, ma ngi ci xaar nak communauté bi yépp. Waaw, ku nekk ma indi ci dal sa critique bo xamné day défar dal. Waaw, vraiment di len ziar bu baax baax baax. Waaw, le def ci way di ñëwaat tay vraiment di waxtaan ak yeen, jox len aussi waaw actualité bi toute fraîche comme ni ko faral di waxe rek. Waaw, fi mom lu bess tak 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 lañuy indi. Waaw, vraiment di ñëw encore diko démarrer ci ci parti 6. Waaw, di japp ni parti 6 ak Rayo Vallecano. Waaw, ñoom dañoo demone fekk ci Las Palmas. Waaw, dañoo fekk ci Las Palmas, ñu gagné Las Palmas 1-0. Waaw, nañ japp ni mom parti 6 mom mi ngi genn dafa démarré titulaire match bi. Waaw, légui ñu ko genné à la 66e minute. Waaw, nak mais nak machallah demb vraiment def na match bu mucc ayib. Waaw, ñu ko noté 7.5 mom parti 6 loolu lañ ko noté. Waaw, du ñew ci Formose Mendy. Waaw, mom nañ japp ni mom instant bi tané na parce que demb football na. Waaw, football na demb gaay noté ko 7.0. Waaw, mais demb def na match bu momit mucc ayib momit. Waaw, gis nga ko demb vraiment melni dara jotuko. Waaw, demb dal vraiment joxe na deugantane. Waaw, motax note bi machallah baxna. Waaw, mom Formose Mendy. Waaw, mais nak dañuy ñaan yalla rek on touche du bois quoi mu continuer nonu ba Coupe d'Afrique bi. Waaw, ki nga xamné aussi momit mi ngi woné bopam moy Boulaye Dia. Boulaye Dia na japp ni instant bi momit ci ngaynde yi japp forme ci la bok. Waaw, suñu attaquant yi. Waaw, Boulaye Dia ñom dañu recevoir won Cagliari. Légi ñom ñun nul 2-2 même dañ japp ni mom mo duggal ñaari bi yu Cagliari ki Salernitana mo duggal sa ñaari bi. Waaw, gaay noté ko tak momit 8.2 mom Boulaye Dia. Waaw, wa ki nga xamné aussi duñu tayi di wax ci mom moy Ismaël Jacobs. Waaw, Ismaël Jacobs dal buñu gisé ba légui Kayo Henrique blessé ba légui bu jël place am momit ragal na mom Kayo Henrique su ñëwaaté sax gëwuma ndax dina ko déboulé ci place bi. Waaw, parce que gis nañu vraiment dal lepp ñu koy sant mi koy def. Waaw, mom mi nonu day monter di centrer di def lepp. Waaw, momit aussi gaay dañ ko noté mi nonu 8.2 plutôt. Waaw, 7.0 lañ ko noté plutôt mom. Waaw, waaw, di ñëw encore ci Crépin Diatta. Waaw, momit Crépin Diatta momit comme Ismaël Jacobs rek momit gaay dafa mel ni momit dañ ko transformer instant bi. Waaw, comme latéral droit. Waaw, xam naa nag Aliou Cissé mi ngi ci inspiré bu baax baax baax. Waaw, moom Crépin nañ jàpp ni daal Crépin vraiment daal possible yu vaas yu bien te momit loolu la wax. Moom loolu la wax quoi, nee na moom instant bi la moom soldat la rek, nee na fu ñu ko teg rek foofu lay jëm. Waaw, mi ngi noonu moom Crépin Diatta. Waaw, ñu ñëw ci l'homme de la semaine mooy Lamine Camara. Lamine Camara nañ jàpp ne mooy l'homme de la semaine parce que démb ku seetaan buitam démb bi di xam ne ni vraiment il est en confiance. Waaw, machallah. Waaw, xam naa daal teew équipe nationale bi am na lu mu yokk ci moom. Waaw, mi noonu moom c' est de bonne guerre quoi. Moom dañuy ñaan rek mu continuer noonu. Waaw, démb buitam bi démb vraiment mooy coowli instant bi. Europe yi la ñuy wax, waxuñu France de Europe kese yëpp mooy coowli instant yi. Waaw, moom Lamine Camara malheureusement nag dañ leen gagné quoi. Waaw, loolu rek moo ci xaw a doy waar tuuti. Waaw, waaye nag koo xam ne aussi moom it cas doy na waar trop vraiment te on s'interroge quoi mooy le cas de John Lopi. John Lopi nañ jàpp ni instant bi équipe am ñoom ñooy lanterne rouge foofu ci Espagne mooy Almeria. Waaw, mais nag moom it mi ngi wane boppam mi ngi football vraiment. Soo xoolee ci statistiques yi moom da ngay sentir ni vraiment moom ça va très bien. Mi ngi joxe luñ ko laaj mi ngi koy joxe, mi ngi joxe sax lu dépassé luñ ko laaj li. Waaye nag malheureusement équipe bi vraiment moom it dafa doy waar. Moom équipe bi doy na waar trop. Waaye instant bi ñoom ñooy dernier. Waaw, koo xam ne aussi moom it ñu ñëwee di contente ci moom mooy Edouard Mendy. Edouard Mendy nañ jàpp ni moom it équipe bi Al Ahly ñoom weekend bi ñoom dañoo gagné. Waaw, ñoom ñoo gagné 3-1. Ñoom instant bi aussi ñu ngi jàppandiku ci wagon bi rek. Wagon bi nag ci kaw ñoom ñu ngi si jàppandiku instant bi parce que soriwuñu daal ñoom Kaldu Koulibaly. Waaw, waa El Hilal. Waaw, moom it dañuy kii rek parce que gis nañ daal match bi moom it def nañu arrêt yu bari yu mucc ayib moom it. Waaw, na continuer loolu rek parce que ñun loolu lañu soxla Coupe d'Afrique bi jege si na ba pare. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, koo xam ne aussi moom it dañuy wéy di contente ci moom mooy Habib Diallo. Habib Diallo nañ jàpp ni instant bi
moom it si gars yi nekk en forme ci la bokk waaw parce que club am sax ñoom it am nañu ay problème tuuti waaw ñoom ñi ngi ci milieu tableau bi waaw moom nañu japp ni instant bi weekend bi dugal na benn but waaw moom moy deuxième butam dal ci Ligue Saudi Arabia bi moom Habib Diallo waaw day way di continue lool rek waaw mi ngi noonu Habib Diallo mi ngi noonu moom am na noble bu baax ñu ko noté 7.6 waaw dañu wéy rek di continuer inshallah xam naa fi ak ngoon ñu indi waat di yeneen ok waaw wéy leen rek di abonné bu baax a baax massivement ok ciao big up.